asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 dañu ñëw rek wan leen quelques images ci li nga xamante ni mooy suñu gaynde yi gannaaw bi ñu àggee foofu la ci Congo àgg nañu ba amal li nga xamante ni mooy seen tàggatu bu njëkk waaw entraîné nañu comme ngeen di gis noonu suñu gan ñi ku ci mel ni Abdoulaye Sima Abdou Diallo Fodé Ballo-Touré Nampalys Mendy ñëpp di ngeen leen gis ak ki nga xamante ni mooy Sadio Mané voilà. photo bi ngeen di gis Sadio Mané la ak li nga xamante ne ñooy militaires yi nekk foofu la ci Congo ñoom fàtte nañu sax seen équipe nationale militaires yi nga xamante ne ñooy assurer sécurité bi foofu la ci stade bi nga daal di sàkku benn photo bokk ak ki nga xamante ne mooy Sadio Mané moom star la fu mu dem rek gars yi dañuy fàtte sax seen équipe nationale ndax moom voilà Sadio Mané ngi noonu ngeen gis noonu Keita Baldé Abdallah Sima Mbaye Diagne ak yeneen gars yi voilà Abdallah Sima mu ngi noonu Joxel Khadim Rasoul ngeen di gis noonu ci côté am ak nga xamante ne mooy Mbaye Diagne voilà gaynde yi tàggatu nañu démb gis ngeen ci ku ci mel ni Arial Mendy Abdou Diallo ñi nga xamante ne ay gan lañu voilà Abdou Diallo ngeen di gis noonu ak li nga xamante ni mooy ballon bi Fodé Ballo-Touré mu ngi noonu de voilà di physicalement ak ki nga xamante ni mooy Seny Dieng voilà Seny Dieng mu ngi noonu. Seny Dieng di gardien bu Queen Park Rangers moom nekk di def jaloor yu rëy foofu la ci championship bu Angleterre Alassane Ndao ngeen di seen noonu Alassane Ndao Abdallah Ndour bu Soso mu ngi noonu voilà Pape Seydou Ndiaye Cheikhou Kouyaté ngeen di gis noonu gars yi tàggatu nañu comme ni leen ko waxee di waajal match bi nag àjjuma lay doon. bu 16h jotee voilà bu ñeenti waxtu ci bëccëg jotee rek ci la Sénégal war a jouer contre Congo lii mooy image yi nga xamante ne moo xew ci entraînement yu njëkk yi voilà